كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yu tedd yi ñi bëgg fas yéene ànd ak yéen ci weeru koor gi ci tànn yenn aaya alquranul karim ànd ci ak yéen jéem a settantal maanaa yi jéem koo dégg ngir mën koo jafe ndax ni ngeen xamee ni alquranul karim ci weeru koor lañ ko wàcce weeru koor gu nekk Seyduna Jibril dafa doon ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi gaaral ko alquranul karim weeru koor googu nga xam ne mooy weeru alquran bu dellu siwaatee nga gis ni jumaa yépp ak jàkk yépp ñi ngi firi alquran ci làkk yépp ñi ngi naafila kaamil bi yépp wante baax na incha allahu taala ñu def muraajaxa maanaam ñu réviser leen nag ci li jàppandal ci alquranul karim tey nag dama bëggoon ñu tàmbalee ko ci fatihatul kitab xam ngeen ni fatiha moom la ñuy tuddee ummul kitab lan mooy ummul kitab mooy la matrice du livre moom mooy ndeyi téere ji lu muy tekki moom mooy lépp loo xam ne mi ngi nekk ci alquran ñu di ko jariñoo ci atte yi ci législation bi wala ci éthique bi ci jikko yi ñu di ko jariñoo ci histoire bi nga xamante ni moom la alquran di nettali wala ñu di ko jariñoo ci lii dikk ëllëg nga xam ne sunu boroom moo nu ko dig loola lépp boo ko seetee pepp ma nga xam ne moo ko jur mi ngi ci fatihatul kitab moo tax ñuy wax naan moom mooy ummul kitab fatihatul kitab moom la ñuy wax tamit ni moom mooy ummul quran alquran moom mooy alkitab alif lam mim zalika alkitab alquran bi moo tax ñuy wax donc suñ ne moom mooy ummul kitab ñu ne moom mooy ummul quran moom mooy cosaanu alquran moom mooy la source du Coran maanaam li nga xam ne moom la alquran ëmb lépp boo ñëwee ci fatihatul kitab fa la balle développé wu yaatu ba jëriñ humanité bi yëpp alquran moom la ñuy tuddee as-sab'ul mathani maanaam mooy juróom-ñaari tollanti yi boo ko xoolee juróom-ñaari tollanti bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani irrahim maliki yawmi ddin iyaka na'budu wa iyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin amin juróom-ñaar yooyu la ñuy tuddee as-sab'ul mathani lu ci nekk am na loo xam ne moom lay wund alquranul karim fatiha bi nga xam ne moom mooy ndeyam moom dafa nekk lu ñu jagleel yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi ndax lan yeneen yonent yi nga xam ne jiitu nañu lépp lu nu leen jox sunu boroom jël na synthèse ba dugal ko ci alquran wante fatihatul kitab nag dafa mësta wàcc ci yonent bi la mësa wàcc ci moom la tàmbalee ci moom la mujje ndax gannaaw yonent bi amul beneen yonent bi fatihatul kitab wàccee yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi asamaan dafa ubbiku bunt boo xam ne mësta ubbiku ci asamaan malaaka moo xam ne mësta wàcc ci kaw suuf nga xam ni kon fatiha bees bi mu bees ci wàccam noonu la ki ko wàcce beese bunt bi nga xam ne fa la jaaree pour wàcc noonu la beese kon nga gis ni important na ci ñun lool ñu xam ni am na lu yees lu muy indi am na lu muy dëgëral bi malaaka mi wàccee ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko wax ni abshir bi nuurayni uutitahuma lam yutahuma nabiyyun qablaka fatihatul kitaabi wa xawaatiimu suuratil baqarati lan taqra'a bi xarfin minhuma illaa u'titah mu ne yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam xadis boobule xadis bu wér la bu nekk ci muslim mu ne yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi bégal
bégal ci ñaari leer yoo xam ni ñi ngi la koy jox tey maseesu ko jox benn yonent ci ñi la jiitu woon. ñaari leer yooyu de ñooy yan? benn bi mooy Fatiha, bi ci des moom mooy njeexitalu suuratul baqara amana rasul ba ci fin bi. mu ne ko ñaari leer yooyu le maseesu ko jox kenn ci yonent yi la jiitu, te yi tamit amul araf woo ciy jàng, aaya boo ciy jàng ñaan ci sa borom lu dul la nga ñaan dananu la ko jox. kon nga gis ni Fatiha ñaanukaay la bu njëkk, ñaanukaay la boo xamante ni loo ci ñaan yàlla may la ko. nit yàlla yi duñu dugal benn ci seeni ñaan wala benn ci seen wird te dugaluñ ci Fatihatul kitab, ndax li mu nekk ñaanukaay boo xam ne loo ci ñaan sunu boroom nangul la ko. Fatiha boobule nag lan lay tekki ci lu gaaw rek, ginnaaw bu ñu waxee a'uuzu billahi minash shaytaani rajim, ndaxte alquran moom moo wax ni booy jàng alquran na nga tàmbalee muslu ci sheytaane, fa ida qara'ta alqur'ana fasta'iz billahi minash shaytaani rajim. kon nag Fatiha boo ko dee jàng yi tamit da ngay tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, ndaxte booy jàng iqra bismi rabbika lañ la wax. booy jàng alquranul karim na nga ko jàng tàmbalee ko ci sa turu borom, maanaa na nga ko tàmbalee bismillahi rahmaani rahim. kon bismillahi rahmaani rahim ñu tàmbali fatihatul kitab ci tudd yàlla ci turam wi nga xamante ni mooy turu boppam mooy Allah. ñu woo ko ci melokaanam yi nga xamante ni ci la ñu yaakaar ni ñun ci la ñu xaj, te itamit moom la ñu yàlla booleel ñu ànd ak ñaari melokaan yooyu le saa yu ñu koy woo. melokaan yooyu ban la? ar-rahman, yërmande gi nga xamante ni sunu borom am na ko ci lépp lu mu sàkk ci àdduna, di la xéewal ca la nga soxla ci xéewal, di la toppatoo ca la nga soxla ci toppatoo, di la surveiller ca la nga soxla ci surveiller, di la sàmm ca la nga soxla ci sàmm. rahmaniya boobule ci la ñu nekk mbindeef yépp, nit ak junne, malaayika, xeeti rab yi, gàncax yi ak doj yi ak ndox yi ak mbell yi ak gunóor yi ak li ñu xamul te yàlla sàkk ko. wa yaxluqu ma yasha la wax, yàlla nee na dina sàkk lu ko soob, te wa yaxluqu ma la taalamuun, dina sàkk loo xamante ni ñun duñu ko xam. kon ci rahmaaniya boobule dañ ci woo borom bi subhaanahu wa taala bismillahi rahmaani rahim. rahimiya bi geneen xeetu yërmande la goo xam ne sunu borom moo ko moom, jagleel ko mbindeef yi nga xam ne jaam yi nga xam ne ëllëg dana leen tàbbal ci mbégareem, dana leen tàbbal ci yërmandeem, dugal leen aljanna, musal leen ci mbugal. ñaar yooyu yépp soxla nañ ko, ndaxte mbugalu àllaaxira ak mbugalu àdduna, mbugalu àllaaxira ak nattu àdduna, lu ci nekk soxla nañ ci rahmaani yowu yàlla, soxla nañ ci rahim yowu yàlla. moo tax ñuy tàmbali ci bismillahi rahmaani rahim. sunu tàmbalee ci turu yàlla, ci turu wi nga xam ne bokk ko ak kenn di turu boppam di Allah, yaakaar woo ko ci ñaari melokaanam yooyu nga xam ne moom la ñu booleel di arrahman arrahim, ñu dugg ci fatihatul kitab. fatiha nag dafa am ñetti xaaj, xaaj bu nekk dafa laaj ñu jox ko ak xam-xam ko. bu njëkk bi moom mooy yàlla sunu borom subhanahu wa taala dañu koy wéetal, moom kese mooy borom, moom kot moom mooy borom, moom rekk moom mooy borom. dañu koy wéetal ba pare am reconnaissance, yëg nangu ni buur boobu la nga xam ne moom rekk moo ñu moom may nañu ay xéewal yoo xam ne war nañu saa yu nekk, waxtu wu nekk, fu ñu mënti toll ñu di ko tagg, di ko gërëm, di ko kañ, di ko sant. cant goo xam ne wuute na ak cant yi ñuy sant yeneen mbindeef yi nga xam ne xéewal dox na suñu diggante ak ñoom te suñu boroom dogal ko. xaaj bu njëkk bi xaaju tawxiid la boo xamante ni dafay delluwaat
ci delloo njukkal borom bi suñu ko mën a waxee noonu ci wolof ci li nga xam ne moom rekk moo ko mën mu defal ñu ko moo ñu sàkk may ñu wér di ñu xéewal di ñu sàmm di ñu dundal te moom la ñu yaakaar ëllëg ak texe mu may ñu ko loolu le moom rekk moo ko mën keneen mënu ko suñu ko kañee ci wet googu le wéetal ko ni moom rekk tamit mooy ki nga xam ne moom mooy yeyoo ñu di ko jaamu te moom rekk mooy ki nga xam ne suñu bët bu xonqee moom la ñuy yaakaar ndaxte koo yaakaar yàlla la yaakaar gannaaw koo yaakaar yàlla la yaakaar nga yaakaar yàlla mu jaarale fa ko soob ay xéewalam mu yegsi ba ci yow nga gërëm yàlla gërëm nag fa nga xam ne fa la ko soob mu jaarale ko waaye nag sunu boroom rekk moom mooy cosaan la te sunu boroom rekk moom mooy mujj ga ci moom lay jóge ci moom lay dellu moom mooy ki sabab moom la ñu war a sant moom la ñu war a jaamu ci moom la ñu war a yaakaar ndimbal ci moom la ñu war a wékku ci moom la ñu war a wéeru du tere nag xéewalam fa mu ko jaaree na mu ko waxe ñu gërëm ko gërëm fa mu ko jaare ndax ngërëm gi ñuy gërëm fa mu ko jaare ngërëmam la moom borom bi subhanahu wa taala waaye bu nu ko jaawale bu ñu wéetalee borom bi ba pare sàbbal ko kañ ko tagg ko gërëm ko wan ko ni futtiku nañu ci bépp màndarga moo xam màndarga yi àdduna la moo xam màndargay société bi moo ñu ko wékk ñu jox ñu ay màndarga ci société bi di ñu wax ay ilimaan wala ay directeur wala ay ministre wala ay buur wala ay président wala ay loolu lépp bu ñu taxawee ci kanamu borom dañ koy futtiku nekk ay jaami ibadallah moo tax ñu naan ko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in duñu dikk ak sunu màndarga ak sunu cër yi àdduna dañuy dikk ak sunu màndarga ak sunu cër bi nga xamante ni moom mooy bu dëgg moom la ñu bokk ak ñépp bokk kook yeneen mbindeef yépp muy jaamu yàlla googule ñu nangu ko ràngoo ko taxawaat ci kanamam ni ko iyyaka na'budu sa jaam moo taxaw ci sa kanam di la wan ni yow dong la teg ngay sangam mu nangu nekk ak njaamam wa iyyaka nasta'in lépp lu ñu soxla ci yow la ñu ko yaakaar lépp lu nu bëgg ci yow la nu koy wut si lépp lu nuy ragal ci yow la nu koy làqu si lépp lu nu yóotu yow la ñuy ñaan nga lonkal ñu ko indil ñu ko yow rekk yaay ki nga xam ne yaa ñu mat wéeruwaay yow rekk yaay ki nga xam ne yaa ñu mat ñuy sàkku si ci yow ndimbal moo tax ñu ràngoo suñu màndargam jaamu yàlla ñëw taxaw ci sunu kanamu sang di la ko seereel ba pare di wut si ci yow ndimbal gi ñu yaakaar te it li jëkk ci ndimbal gi nag moom mooy ñu nangul borom bi subhanahu wa taala yoon wi nga xam ne moom la rëdd mu may ñu ba ñu mën a tegu ci yoon woowule te bañ koo moy moo tax bu ñu ko kañee alhamdulillahi rabbil alamin moom moo sàkk galaxie yi moom moo sàkk univers bi moom moo sàkk système yi fi nekk moom moo sàkk biddiw yi moo sàkk matière noire yi moom moo sàkk supernova yi moom moo sàkk xiin yi moo sàkk minerais yi moo sàkk mbell yi moo sàkk géej gi moo sàkk jéeri ji moo sàkk lépp luy xeetu ameef ci kaw suuf jële ko ci atome bi nga xam ne moom la sàkk mu soob ko mu xëy suba xàppati diggante asamaan ak suuf na mu ko waxee ci alquran asamaan ak suuf dafa nekkoon benn dank mu xàppatiku lii jaar fii boobaak léegi mën na 14 milliards d'années loolu lépp rabbil alamin moom moo ko def alhamdulillahi rabbil alamin kooku le nag ci rahmaaniyaam arrahman ci la lépp luy jariñ di dox ci kaw suuf ndox yaag
gàncax yaag mbell yaag minerai yaag yeneen xeetu mbindeef yeeg xel mi mu may doomu aadama ak organiser bi mu organiser organisme am yaramam ba lépp di dox te du ko yëg mu fexe ba moom borom bi subhaanahu wa taala tàggatal ko asamaan ak suuf tàggatal ko mbindeef yi moom nit mu gën cee tuuti gën cee yéex gën ci mujj cee ñëw ci kaw suuf ba pare nekk sangu mbindeef yépp mu tàggatal ko environnement bi tàggatal ko jant beeg weer wi tàggatal ko science ba mu mën di jël ay gaal di naaw gaal yooyeli di dem ba ca weer wa di dem ba Mars di dem ba loolu lépp sunu boroom defal ko doomu aadama ci rahmaaniyaam ba pare nag ëllëg mu dik ko aljana joo xamante ni dana fa nekk ba abadil abidin ci péex ak ngërëmu borom bi ci biir rahimiyaam alhamdulillahi kon nañu sant yàlla ci loolu alhamdulillahi rabbil alamin sant yàlla ci loolu arrahmanir rahim xam ni nag ëllëg maliki yawmi diin moom rek moom moo fay nekk buur limanil mulkul yawm alquran dafay wax tey kan moo am le pouvoir la royauté lillahi alwahidil qahhar yàlla mi nga xam ne moom rek la mooy capacoli te moom moo not lépp kooku rek moom mooy buur bu bés penc lillahi limanil mulkul yawm lillahi alwahidil qahhar kon maliki yawmi diin yow mi nga xam ne yow yaay le souverain du jour des comptes bis bi nga xam ne ku nekk da ngay ñëw taxaw ñu ne la iqra kitaabaka voici ton livre des comptes kafa bi nafsika al yawma alayka hasiban yow ci sa bopp mun nga ñëw nga évaluer sa bopp nga auditer sa bopp sa livre des comptes mi ngi nii bés boobule kenn rek moom mooy le souverain de ce jour moom mooy yàlla mi nga xam ne moom mooy rabbil alamin kon maliki yawmi diin boobule nag bis boobule nga xam ne ci la ñuy fay bor yi ad dayn ci la ñuy fay bor yépp bis boobule nga xamante ni ci la ñuy évaluer sunu nekkin ci kaw suuf ak sunuy tradition ak sunuy habitude ad diin bis boobule nga xam ne ci la ñuy méngale ndax diine ji nga xamante ni éthique bi ñu yàlla waxoon nañ koy doxalee muy l'islam di rafetal ci suñu digganteeg borom bi di rafetal ci suñu digganteeg suñuy nawle teg ko ci li yàlla bëgg ndax loolee ajustement boobu la defoon nañ ko muy inna diina inda allahi al islam bor yi ad dayn habitude yi ak tradition yi ad diin diine ji ñu yàlla wàcceel al islam bis boobu la ñuy natt loolu lépp maliki yawmi diin bis boobu la nag ci la ñuy soxla rahimiyam ngir bis boobu la nag ñu yegg ci ak ngërëm ak yaakaar faw ñu jaamu borom bi subhanahu wa taala bañ a jaamu alal bañ a jaamu am bañ a jaamu place bañ a jaamu statut bañ a jaamu titre bañ a jaamu juddu bañ a jaamu benn kilifa moo xam kilifay diine la moo xam kilifay aada la bañ a jaamu sunu sëriñ bañ a jaamu sunu chef de quartier bañ a jaamu ki nga xam ne moom mooy sunu patron dans la fonction publique ou dans l'administration entrepreneuriale bi ñu nekk mais yàlla la ñuy jaamu liggéey bi ñuy liggéey mu boole ñooñu yàlla ji ñuy wut dugg ci biir association islamique yi wala tariqa yi di ci wut ku ñu ci gindi ngir ñu yegg ca yàlla jooje yàlla kot yàlla képp yàlla rek la ñuy jaamu iyaaka yow rek naabudu la ñuy jaamu wuñu li ci des lépp dañoo am ay relations fonctionnelles ak ñeneen ñooñu le moo xam c'est des relations professionnelles moo xam c'est des relations spirituelles moo xam c'est des relations sociales ak relation bi bu lu mu mënti doon c'est des relations fonctionnelles lan moo tax relation yooyu la jóg moom mooy benn finalité la ñu am la ñu cee def dañ ciy jublu def li borom bi santaane te def li borom bi santaane moo di ibaade wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun sàkkuma nit ñi ak jinne yi lu dul ñu jaamoo maanaam lu dul ñu def li nga xam ne moom laa digle ci biir relation fonctionnelle yooyu la dañuy def li yàlla digle moo tax iyaaka naabudu na ko yàlla bëggee lañ koy defee moom iyaaka naabudu bu ñu ca amee lu ñuy bëgg lu ñuy ragal lu ñuy tële di sàkku ndimbal di ca wut ku ñu capacité di wut ku ñu yokk ay ressources la ñu ca jublu di ko wut ci yow lañ koy wut
wa iyyaka nasta'in yow nag yaa koy jaaree fa la neex ñu jëlee ko fa te duñu fàtte ni ci yow la jóge te ci yow lay mujj wa anna ila rabbika al muntaha loolu nag bu dee yow mu diin boobule la ñu cay yaakaar faw ñu jaarale ko ci topp ndigalal yàlla iyyaka na'budu faw ñu bañ a jaawale ki nga xam ne mooy cosaan la ak ki nga xam ne moom mooy pasema maanaam mooy moyen bi wa iyyaka nasta'in loolu tam dañ ciy soxla ndimbalal borom bi moo tax ñu di ko ñaan yoon wi nga xam ne ci la ñuy jaare pour def li ko pour doxale ni mu ko waxe ñu ne ko kon ihdina siratal mustaqim dafa am yoon woo xam ne moo fay yóbbu nit directement yoon woowule nag nga xam ne moo ci yóbbu nit directement mu bañ a jàdd bañ a moy bañ a dëpp bañ a wëlbatiku yoon woowule la ñuy wax sunu boroom sunu xelum kese doyuñu ci sunu kattanu kese doyuñu ci sunu man-manu kese doyuñu ci li ñu ci doy ba mooy nga jàpp ci suñu loxo teg ñu ci may ñu doole ju ñu ci doxe ba yegsi ci yow te duñu jàdd te duñu moy te duñu réer moo tax mu ne ko ihdina siratal mustaqim ñi ngi lay ñaan nga teg ñu ci yoon woowu la di jëmale ci yow sans détour ihdina siratal mustaqim yoon woowu la tamit dafa am lu koy màndargaal du yoon yépp rek mooy yoon wi nga xam ne siratal ladina an'amta alayhim dafa am ñoo xam ne yow sunu borom yaa leen baaxee xéewale leen ñu tegu ca yoon wa ba yegsi ci yow te ku tegu ca fa ñu tegu ku teg say tànk fa ñu teg seeni tànk dana yegsi ci yow ñoom nanu yegsee ci yow siratal ladina an'amta alayhim ñooñu ñooy lan ñooñu ñooy ñan alquran mooy wax ni ulaika alladina an'ama allahu alayhim ñooñu lay nga xam ne ñoom la yàlla xéewale de ñu tegu ci yoon woowu ñooy ñan annabiyuun yonent yi dale ko ca sayiduna adam ba ci alxabib al mustafa sallallahu alayhi wa sallam ak ñan wa siddiqin les justes ñi nga xam ne dañu dëggu di seede dëgg di def dëgg di wax dëgg tegu ci njub di tegale ci njub di seede njub ku mel ni Seydina Abu Bakr ku mel ni Sayyidatuna Maryam ci jigéen ñi ak ñan ashuhada ñi nga xam ne dañu jeexal seen dund ci yëkkati baatu yàlla donte dafa jar seen bakkan des ci moo xam seen bakkan daf cee des ci xare moo xam nekkuñu woon ci xare waaye ca lañu nekk ba seen bakkan des ca rek ñooñale ñoom ñooy ashuhada ñi nga xam ne dañ doon xeex ci toolu xare yi ñi nga xamante ni nii dañu nekkoon di bañ lu dul dëgg di xeexal dëgg yóbbuwuñ leen ci toolu xare waaye ñu teg leen bunduxataal leen teg leen ay xat-xat ba ñu wuy ji seen borom ñooñale yi tamit ci shuhada yi lañu bokk ak ñan as-salihun les vertueux nitu yàlla yi nga xam ne seen giiru dund kenn xamewu leen kenn gisewu leen lenn lu dul lanu gis ni moom la yàlla wax ni lii de ku ko def yaa nga ca la ko neex ñooñu le awliyaullah yi nitu yàlla yi di ci yar nit ñi di ci ubbi école yi di ci ubbi daara yi di ci jàngal nit ñi di leen ci yar nekk ca jiitu ca nit ñi topp leen te mësuñu koo muy ñooñu le ñooy ñi nga xam ne ku teg sa tànk fa ñu teg seen tànk yaa nga ca siratal mustaqim siratal ladina an'amta alayhim lu dul loolu nag weneen yoon woo tegu ñaar rek la mën a doon yoon wi nga xam ne yàlla da leen a mere al maghdubun alayhim mooy ñi nga xam ne yàlla dafa wàcce ci ñoom téere ñu jël téere ba altéré ko wëlbati ko defe ko na leen neex di ko doxalee na leen neex bàyyi leen yàlla def lo ñooñu lay yàlla def leen mere ñi ci jiitu mooy li alquran di wax al yahud yi nga xam ne li yàlla wàcc ci ñoom jaarale ko ci seeni yonent dale ko ca
Yaaqub ba keroog muy wàcc ci Muusa ak ci Isa ñooñu le dañu jël téere ya jàngale ya atte ya dëpp ko wëlbati ko defee ko na mu leen neex bàyyi na leen yàlla wàccee. ku def lu mel noonee ci alquran ji tamit da ngay dugg ci almaghdubuun alayhim wala dallin wala nga nekk ci yoonu ñi nga xam ne dañu réer. mooy ñan? ñi nga xam ne dañu fekk koo xam ne yàlla daf ko may, yàlla daf ko yónni, ñu xool ko bët bu weesu bëtu jaamu yàlla, def ko doomu yàlla, wala ñu def ko moom ci boppam yàlla. ñooñu le ad-dalluun nasaraan yi ci lañu bokk. nasaraan yi ñoom ñoo cosaan li sax. kon ñooñu le nga xam ne dañu yàlla dafa wàcce ci ñoom ab yonent, ñu jël yonent bi xool ko mu yéem leen, waaye ñu jël yonent bi faf def ko yàlla, wala ñu jël yonent boobu faf def ko doomu yàlla. ñooñu le yàlla dafa wax ni humu dalluun, ñooñu dañu réer. yàlla ci biir Fatiha mu ne yoon wii jëmale ci moom ñaari yoon yi bokk ci. ñi nga xam ne dañuy jël téere bi dëpp ko defee ko na mu leen neexee mooy la yeen yàlla wax, ak ñi nga xamante ni dañu jël ñi ñu leen tegal ci seen kanam ñu faf au lieu que ñu jaamu borom bi ñu faf jàppee kooka yàlla di ko jaamu. loolu yi tamit képp ku ko def ci biir diine l'islam bi, jàppee sa kilifa yàlla wala nga doxalee ak moom ni ñuy doxalee ak yàlla, bu boobaa yaa ngi ci biir wala dallu. kon loolu mooy fatihatul kitab. lan la ci ëmbëstal? fatiha dafa nekk ndeyi alquran. li tax mu nekk ndeyi alquran mooy tawxid bi ci nekk. li tax mu nekk ndeyi alquran moom mooy ñaan gi ci nekk. li tax mu nekk ndeyi alquran mooy tegtal gi ci nekk ni l'islam mooy yoon wi yóbbu nit ci yàlla, te l'islam bi dafa wuute ak def li la neex, dafa wuute ak jàppee benn kilifa mu nekk sa buur wala mu nekk sa yàlla wala nga teg ko place yàlla. kon ñu jàppee ni fatihatul kitab, ummul kitab, as-sab'ul mathani moom ci boppam mooy alquran. ndax li alquran ëmb ci tawxid, li alquran ëmb ci joxoñ ëllëg yawmu diin, li alquran ëmb ci wëlbatiku maanaam ci topp sa boroom te bañ a topp keneen, li alquran ëmb ci yaakaar rahmaan yow yàlla ak rahim yow yàlla, li alquran ëmb ci xàmmee diggante l'islam ak bépp xeetu doxalin boo xamante ni du l'islam, loolu lépp mi ngi ci fatihatul kitab. mbokk yu tedd yi, ñu bañ a guddal ndaxte le temps est précieux, waaye rek ñu yamale ko foofu ba ëllëg ñu ñëw tàmbaliwaat nag ci leneen ci biir alquranul karim insha allahu taala. yàlla na nu yàlla may dégg ak topp, may ñu dugg ci koor gi ci bismillahi rahmani rahim, yeggale ko alhamdulillahi rabbil alamin, fekke yeneeni koor sunu borom musal ñu ci mbas mi, musal ñu ci lépp luy lor ak a gaañ, def ñu nekk dëgg-dëggi jullit, topp sunna yonent bu tedd bi alxabibil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. ñi ngi leen di balu xaq, yàlla na nu yàlla boole baal xaq. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.